noonu la sëriñ bi wéyalee aw yoonam ginnaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko xamal ko ne ko am nga ndigal ci sa borom ngir nga ànd ak Cheikh Sidiya dem fa nga xam ne mooy gànnaar ginnaaw boo xamee ne itam tubaab yi yónni nañ lu tolloog juróom-benn ci ay soldaar ñu gaw sëriñ bi ànd ak moom. waxtu tusubaar la fa sëriñ bi jógee foofu nga xam ne mooy ca daaram ja di Daaru Marnaan ca Touba. noonu la sëriñ bi doxee ci njoloor gi ci naaj wu tàng ànd ak ñoom ba àgg fi nga xam ne mooy Daaru Salaam Ndaam muy Daaru Alimul Xabiir di Ndaam. bi fi sëriñ bi àggee ci waxtu tàkkusaan mu julli fa tàkkusaan fa sëriñ bi julli woon tàkkusaan boo demee ñu wan la ko dañu ko def ab làkk ca bërëb booba bu sëriñ bi jullee tàkkusaan ba noppi nag daal di wéyal aw yoonam noonu la demee ba fa nga xam ne mooy ngaabu mu daal di fay fanaan bi mu fanaanee ngaabu nag ba xëy daal di jubali fi nga xam ne mooy njaareem di Jurbel noonu la sëriñ bi wéyalee aw yoonam ngir dem fa nga xam ne mooy Jurbel noonu la sëriñ bi ñëwee Jurbel waaye foofu nag ak wuute am na fa ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy nettali histoire sëriñ bi am nañu ak wuute ci bi sëriñ bi ñëwee Jurbel ci jamono boobu wax nañ ne bi mu fa agsee dafa yendu fanaan fa am ñenn ñu wax ne sëriñ bi yenduwu fa fanaanu fa maanaam dafa jaar ci kër commandant bi mu jaaree ci kër commandant bi daal di koy signal ay kayit maanaam ay papier yoo xam ne mooy wane ne sëriñ bi jógee na ci canton bi dem ci beneen canton maanaam jógee na ci région de Diourbel ngir dem région de Saint-Louis ngir dem région de Ndar biñ ko signalee kayit yooyu nga xam ne moo koy génne ci région bi noonu la sëriñ bi daal di génnee ci région boobu di Diourbel daal di jaar nag bi mu jógee Njaareem daal di jaar yoonu Touba Toul boobu dëkk boobu di Touba Toul tuddul woon Touba Toul rek la ko séeréer li daan woowee waaye bi fa sëriñ Gaawaan ñëwee ci la ko tuddee Touba Toul sëriñ bi nag jaaraat na ci dëkk yu bari ci dëkk yu ndaw waaye noonu la sëriñ bi wéyee aw yoonam ba àgg fa nga xam ne mooy Tiwaawan bi mu àggee Tiwaawan nag moom fa àgg waxtu guddi ba mu àggee mu jël fa saxaaru guddi ngir dem fa nga xam ne mooy Ndar sëriñ bi moo ngi àgg Ndar bisub altine am na ñu wax ne itam bisub talaata la fa àgg waaye ma nga fa àgg altine fukki fan ak benn ci weeru juin ci atum 1903 tombeeg ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmmu sëriñ bi mu àggee Ndar waxtu suba teel moo ngi wàcc ci gaar bi mu àgsee ci gaar bi ma nga fa fekk Cheikh Sidiya mu taxaw di ko xaar Cheikh Sidiya Baba daal di koy teertu sëriñ Touba Xaadim Rasul daal di ànd ak Cheikh Sidiya ñu jëmali ci kër gouverneur général bi nga xam ne moom lañ daan woowee borom Ndar bi ñu àggee këram waxtu suba teel ñoo ngi fekk soldaar si ak lenn ci kilifay arme bi ñu taxaw di màggal drapeau bi ak estate bi ñu àggee kër gouverneur Cheikh Sidiya daal di jubal ngir nuyu gouverneur waaye sëriñ bi moom bi mu ñëwee ba agsi gis ñu taxaw di màggal estate bi ak drapeau bi sëriñ bi dafa mel ni ku mer rek daal di wane ginnaaw wëlbati ko wan leen ginnaaw ñoom nag bi ñu gisee sëriñ bi def loolu ñu daal di mer loolu gouverneur bi nag daal di mer daal di wax Cheikh Sidiya ne ko waaw ana kii li tax muy def lii moom lan moo tax muy wane ginnaaw lu toll ni suñu drapeau bi ñu koy màggal nga xam ne drapeau bi lu màgg la ci nguurug France mu ci wane ginnaaw ana lu waral loolu demal nga wax ko mu ñëw ànd ak ñun ci li ñuy def bi tubaab bi waxee loolu Cheikh Sidiya ñëw daal di waxtaan ak sëriñ bi négocier ak moom sëriñ bi daal di koy xamal ne ko jarul sax ngay sonn lii moom du ma musa wan kanam li nga xam ne moom mooy drapeau France bi ak seen estate yi du ma musa def loolu waaye bi nga xamee ne Cheikh Sidiya dellu na ci tubaab bi daal di koy gëdd Cheikh Sidiya ñëwaat ci sëriñ bi ba muy ñetti yoon noonu nag sëriñ bi daal di wax ak Cheikh Sidiya ne ko mën na maa jàkkaarloog drapeau bi waaye ci sart lay doon waxal tubaab bi ne ko bis boo xamee ne wëlbatiku naa ba jàkkaarloog drapeau bi lu ko tàmbalee bis ni ki tey fii lay jaaree nag nguurug France ak seen drapeau bi daal di daanu daal di nësëx daal di fay ba ilaa yawmi diin waaye su fekkee bàyyi nañ ma sama coobare ma bañ a jàkkaarloog drapeau bi nag nguurug France ak seen gouvernement bii mën nañ fay des ba waxtu woom soobee suñu borom bi nga xam ne sëriñ bi wax na loolu Cheikh Sidiya wax loolu tubaab bi gouverneur daal di wax Cheikh Sidiya ne ko waxal sëñ bi ne ko na ko bàyyi jaratul muy jàkkaarloog drapeau bi maanaam bi leen sëñ bi choisir lan la ñuy tànn ci ñaar yooyu ñoom dañoo tànn li nga xam ne mooy menace bi leen sëriñ bi menace ñu tiit daal di ne nañu bàyyi bu sëriñ bi jàkkaarloog drapeau bi
la waral loolu nag mooy tubaab bi ci boppam ñoom xam nañu sëriñ bi Cheikh Sidiya moom moo am kumpa ci sëriñ bi waaye tubaab bi ñoom amuñu kumpa ci sëriñ bi ndax ñoo ko yóbbu woon xam nañ ko bu baax. noonu nag ginnaaw boo xamee ne tubaab bi màggal nañ drapeau bi ba noppi ba jotaay boobu daal di tas sëriñ Touba ak Cheikh Sidiya daal di dugg ci biir bureau bi nga xam ne mooy gouverneur général bi ñu daal di fay xaatim daal di fay signé décret bi nga xam ne mooy génne sëriñ bi foofu ca Ndar wane ne sëriñ bi boole nañ ko ak Cheikh Sidiya ànd nañ génn nañ dëkk bi dem nañ fa nga xam ne mooy gànnaar noonu la ñu signé décret boobu sëriñ bi ak Cheikh Sidiya daal di ànd Cheikh Sidiya yóbbu ko ca kër gi nga xam ne fa la daloon ca Ndar ñu daal di fay fanaan ci kër googu bu ñu xëyee bisub talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ci atum 1903 tombeek ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmm boobu lañ fa jógee jëmal fa nga xam ne nag moom mooy Mauritanie di gànnaar noonu la ñu déparé Ndar daal di jaar fa nga xam ne mooy Dagana bi ñu jaaree Dagana sëriñ bi fekk na fa sëriñ Ahmadou Diop di wayjuru sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Cheikh Diop noonu la ñu jógee Dagana jaar fa nga xam ne mooy Gaaya noonu la ñu jaaree Jukko daal di yéeg ci gaal gi daal di jéggi ndox mi jëmali fi nga xam ne nag mooy gànnaar di Mauritanie. bi ñu àggee Mauritanie nag sëriñ bi ak Cheikh Sidiya fekk ñoo àndoon ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon sëriñ bi nag di laxas ak a tekki maanaam di màng comme ni ko naar yi di defee daal di jël nag li nga xam ne mooy aada naar yi ci niñ koy doxalee ci laxas ak tekki maanaam Mauritanie amul bëriwul ndox bëriwul li nga xam ne itam mooy am ñax ndax suuf si dafa bëri lool waaye fu ñu dem rek foo xam ne am na ndox ak ñax ñu wekk ñi yeewi seen jur yi daal leen nàndal foofu daal di fay naan dund fa ab diir bu foofa jeex ñu jugee fa dem feneen foo xam ne am na ko noonu la ñu toppee seenu yoon di laxas ak a tekki ba àgg ci dëkk bu ñuy wax Sarsara sëriñ bi nag diirub muy ànd ak Cheikh Sidiya fépp foo xam ne dem nañ fa ba war faa jugee rek ba nekk ci wàccaay ngi jugee fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana feeñu sëriñ bi jox ko ndigal ne ko am nga ndigal sa borom ngir nga ànd ak Cheikh Sidiya mën a jugee ci bërëb bii moom daal du jógee ci benn bërëb lu dul dafa am ndigalu borom bi waaye nag bi nga xamee ne àgg nañ Sarsara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñuwu ko wax ko dara ba tax na ba ñu fa amee ab diir nag ba war faa jógee ci la Cheikh Sidiya daal di soññee sëriñ bi ngir ñu jógee foofu nga xam ne mooy Sarsara dem feneen sëriñ bi nag daal di jox Cheikh Sidiya ngànt ne ko man am naa wàccaay mënumaa dem Cheikh Sidiya daal di wax sëriñ bi ne ko dinaa la muñal ñetti fan bi mu muñalee ñetti fan sëriñ bi ba ñetti fan yooyu jeex mu soññaat sëriñ bi ngir ñu dem sëriñ bi jox ko ngànt mu muñalaat ko yeneen ñetti fan muy juróom benn fan bi mu soññaatee sëriñ bi joxaat ko ngànt xamal ko ne ko amuma ndigal lu jógee fii ci noonu nag la Cheikh Sidiya daal di muñalaat sëriñ bi ñetti fan yu mujj yi ba muy juróom-ñeenti fan muy ñett bi ko Cheikh Sidiya muñalee loolu nag ba nga xamee ne sëriñ bi ci boppam jox na ko ngànt xamal ko ne ko moom daal am na wàccaay ndax amagul ndigal lu jógee foofu Cheikh Sidiya nag daal di wax ak moom ne ko nag su ma la bàyyee fii nag na la wóor ne yaa ngi ci danger te it nag bis bu la fi tubaab bi fekkee loola dal rek yaa ko teg sa bopp ndax na la wóor ne man maa la garanté woon sa diggante ak ñoom man maa doxoon sa diggante ak ñoom garanti la léegi nag su fekkente ne yow toog nga fii lank na doo dem su boobaa itam na la wóor ne bu la fi tubaab bi fekkee lu ñu la def rek yaa ko teg sa bopp te itamit na nga xam ne li ma doon bañal itam mën na laa dal mooy dama doon ragal rek ñu génnee la yóbbu la fu sori fu mel ni Madagascar te su boobaa itam mën nañ la faa yóbbu waaye sëriñ bi daal di wax Cheikh Sidiya ne ko la ma la waxoon laay delluwaat man lépp lu may def day dëppoo ndigalu sama borom su ma amoon ndigal ci dem Madagascar sax dama fay dem waaye damaa amul ndigalu jógee fi ma nekk moo tax ma toog fi noonu nag sëriñ bi ak Cheikh Sidiya daal di xëqante foofu noonu ba Cheikh Sidiya daal di mer noonu la meree nag daal di ne ko daal di gedd nag daal di ne man maa ngi dem noonu la Cheikh Sidiya daal di waajee ab wàccaayam ngir dem continuer aw yoonam bàyyi sëriñ bi foofu ca Sarsara noonu itam naar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Sidiya ñoom nga xam ne dañoo am kumpa ci sëriñ bi ndax ñoom dañoo foogoon ne sëriñ bi taalibeeb Cheikh Sidiya la comme ñoom ñu daal di wax sëriñ bi ne ko yow day jaaxal nga ñu yow ak ni nga amee xam-xam ak ni nga baaxee ak ni nga mokkee ak ni nga sellee ndax naka la sëb sëriñ di digalee mbir ba noppi nga koy gàntal bi ñu waxee loolu sëriñ bi nag sëriñ bi daal di tàngoor daal di wax ne yéen de yéen a am kumpa waaye seen sëriñ Cheikh Sidiya amul kumpa ne man araam na ci man may wékku ci kenn wala may wéeru ci kenn ku dul yàlla ak yonent bi
ñoom ñaar rek ñoo ma xajoo te ñoom ñaar rek ci laa wéeru. noonu nag la jotaay boobu tasee naar yi daal di dem seenu yoon bàyyi fa sëriñ bi foofa ca Sarsara. sëriñ bi nag loolu mu leen wax di lu dëggu loo xam ne bind na ko ci bayit ci xasidaam mooy ne yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñooy sëriñam waaye wéeruwut ci kenn. ndax sëriñ bi bind na ci xasidaam aw bayit wuy dëggal loolu mu wax ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. mu ne képp koo xam ne am nga wilaaya ci sunu borom xam nga ne bu baax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ. te loolu moo ngi ko wax ci jamono yi nga xamee ne jéggi na nitu yàlla yu bari, jéggi wirdu yu bari, jéggi itam lu bari ci ay tolluwaayu waliyu yi yéeg fu kawe ca ba muy door ci la bindoon bayit woowu. waaye laata sëriñ bi di tàggoo ak naar yi tamit defoon na ak maslaa gu rafet seen diggante ak ñoom ndax daf leen bindoon benn bayit xamal leen ne leen su ma amoon la ma gënal sama biir xol day damay des ak yéen di nekk ak yéen fu ngeen mën a nekk waaye yéen seen bëgg-bëgg ak sama bëgg-bëgg dafa wuute ndax yéen seen bëgg-bëgg dafa aju ci ñax rek fépp foo xam ne ñax am na fa da ngeen fay dem mu ñax ma jeexee ngeen jógee fa. man nag sama bëgg-bëgg dafa aju ci ndigal fépp foo xam ne jox nañ ma ndigal ma dem fa laay dem waaye fépp foo xam ne itam wax nañ ma bu fa dem duma fa dem. loolu rek mooy li ma tàqale yéen. noonu nag la sëñ bi rafetalee digganteem ak naar yooyu muy waa kër Cheikh Sidiya yi. boo demee ji téere bi ñu wax Minanul Baaxil Xadiim bu sëriñ Basiiru mu nettali lu bari ci histoire sëriñ Touba ci lu leer ci lu wóor ak Irwaawu Nadim bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñaari téere yooyu dëggal nañ ne foofu ca Sarsara ñetti mbooloo fekk nañ fa sëriñ bi. ñetti mbooloo yooyu fa fekk sëriñ bi nag ñett ñii ñoo fekk sëriñ bi. benn mbooloo bi mooy ñoo xam ne dañuy ñëw di laaj sëriñ bi xam-xam boo xam ne daf leen a lënt te dégg nañ sëriñ bi muy boroom xam-xam bu mag. beneen mbooloo bi di ñoo xam ne dañoo contrôle sëriñ bi bañ ko ñëw ngir xarab ko. beneen mbooloo bi di mbooloo moo xam ne ñoom dañoo déggoon sëriñ bi bëgg ko lool amoon cofeel ak yaakaar ci moom ak wóolu ko ngir jébbalu ci moom. waaye ci téere yooyu nettali nañ ne ñetti mbooloo yooyu ku ci nekk sëriñ bi jëflante na ak yow ba nga wax ne ñun ba ñu dalee jëflante ak nit ku baax ak nitu yàlla ba tey mosuñoo jëflante ak ku baaxee nii ku amee xam-xam nii waaye ku amee ab yar akub dal ku mel ni sëriñ bi. su dee koy laaj xam-xam nga sëriñ bi jaaral na la ci yoon woo xam ne wan na la loo doy sëkk ci xam-xam ba tax na da ngay daal di ub sa gémmiñ daal di noppi ba li nga bëggoon a xam doy na la sëkk ci li la sëriñ bi wax. su dee koy dingat nga nag sëriñ bi wan na la njëkk ak mbaax goo xam ne amatoo fenn fooy taxaw ak foo mën a jaar ngir dingat sëriñ bi. su dee koo xam ne dangaa ñëw ngir jébbalu ci sëriñ bi wan na la yoonu jub wuy tegu ci siraatal mustaqiim boo xam ne boo ca jaaree da nga àgg ci sunu borom tabaaraka wa taala. ca Sarsara googu nag xeet bi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci sëriñ bi ci ay naar muy ku ñuy wax Abdullahi ibnu Boydax ak ay mbokkam bokk ci xeet bi ñuy wax Dawla Aaj ci Bani Daymaan ñoom ñoo njëkk a jébbalu ci sëriñ bi. loolu moo tax sëriñ bi bind bayit yi بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من لرت أنه فيه حجم من سارا إن الذين إلى سرسار خرقسدوا زيارة الفرق daarayni aw saara. sëriñ bi moo ngi wax ci bayit yi ne maa ngi sant sama borom mi nga xam ne moo def Bani Daymaan ñu ñëw jébbalu ci man di samay ansaar comme ni nga xamee ne noonu la ko defaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddaayee Makka dem Madina Banu Najaar bi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon jébbalu ci ñoom nekk ay ansaaram. mu ne kon sant naa sunu borom tabaaraka wa taala bi ma sàkkalee ci xeetu Seydina Muhammad ay ansaar yoo xam ne ñoo ngi ñëw di ma dimbale fii ci biir gànnaar. mu daal di ciy tegaat ci bayit yi mu daal di wax ne képp koo xam ne nag jógee nga fu sori ñëw fekk ma fii ca Sarsara ngir siyaara ma na la wóor ne sunu borom teqali na ma ak ki bàkkaar waaye yow it dana la teqalee ki bàkkaar dox na sama digganteeg lépp luy waral may def bàkkaar waaye dana dox sa diggante ak lépp loo xam ne
dina tax ngay def bàkkaar. ba tax na foofu sëriñ bi defar na fa ay nit ñu bari ñu xam ne ba ñu fa jógee dañoo nekk ñu kawe ñu màgg ci seen borom. foofu ca Sarsara xew-xew yu bari xew na fa lenn ci borom xam-xam yi nekkoon ak sëriñ bi am na ci ñoo xam ne dëggal nañ leen leetar boo xam ne sëriñ bi bindoon na ko buy wax ne képp koo xam ne fekk na ko foofu di gànnaar sunu borom dana ko jéggal te it dana nekk ko kawe ci borom bi. waaye itam képp koo xam ne itam am nga yéenay ñëw te mënoo ñëw ak képp koo xam ne mën ngaa ñëw te yow yaa bëggut a ñëw ndax bëgg mooy sama ndigal yow mi am yéenay ñëw di nga ko rawee ba faw. waaye foofu itam ca Sarsara xew-xew yu bari xew na fa ndax wax nañ ne toogoon nañ ay jamono yoo xam ne métti woon na loolu ca daara ja foofa ndax lu ñu dundee daanaka sax amuñu ko. ndax am na bis toog nañ kër ga la fa nekkoon ci mbooloo ëpp na juróom ñetti fukki nit ci ñoo xam ne ñoo jóge woon ca réew ma nekk ay nit ñu ñuul ñëw fa nga xam ne mooy ca daara ja nekk ci sëriñ bi. bokkul ak ña fa nekk nag nga xam ne ñoom ay naar lañ jébbalu ci sëriñ bi nga xam ne mbooloo mu takk lañ te benn saako pepp képp moo fa des ci la ñuy dundee ndax la ñuy dundee lépp jeex na te benn saako pepp boobu ñoom ci lañ war a dund ñoom ñëpp nga xam ne bu ñu xëyee dañ lay jox benn ngëbu pepp soo koy yëy yaa xam noo koy def yaa xam boo paree naan sa ndox toog. mu nekkoon natt bu yéeme boo xam ne itam wàccoon na ci seen kaw ca nekkuwaay boobu ca jamono boobu nga xam ne saako pepp boobu dund nañ ci benn fan ñaari fan te ñetteelu fan ba mu jeex. sëriñ bi nag jamono boobu digle woon nañu defal ko fa benn mbaar ca digg kër ga mbaar moom nag fa la sëriñ bi di xëy bu jullee suba ba noppi ñëw toog fa murid yëpp ñëw wër ko gis gi ñuy gis sëriñ bi ak dégg bi ñuy dégg kàddoom muy waxtaan ak ñoom boole ci di jàng loolu day neex ci ñoom neexit woo xam ne moo leen di jàpp ba dootuñu yëgati xiif wi. noonu la ñuy nekkee ak sëriñ bi bu xëyee génn ñoo toog ca mbaar ma ñu nekk fa ba tisbaar sëriñ bi jiite leen ñu julli suñu noppee ba li nga xam ne moom mooy tàkkusaan ñu nekkaat fa ba tàkkusaan ñu julli ñëwaat bu ñu ñëwaatee nekkaat fa ba timis ñu julli su gee jotee bañ julli ba noppi sëriñ bi daf leen di jox ay dog ñii ay xasida ñii alxuraan ñii lenn ci ay turu yàlla ñu koy jëfandikoo maanaam di ko wirda di ko jaamu sunu borom loolu mooy dox seen diggante ak xiif loolu itam mooy defar seen ak ruu. nekk nañ fa ci diir boobu wax nañ ne dund nañ ko diirub ñett jàpp ñeenti fan ba jàpp juróomi fan ci bekkoor boobu nga xam ne toog nañ fa dara lu ñu dundee amu fa. am na fa itam ci diir boobu magum murit bu fa ñëwoon ku ñu wax Mouhamadou Mokhtar Mbaye. Mouhamadou Mokhtar Mbaye moomu ñëw na fa ca ñeenteelu fan boobu nekk fa ak gan bi sëriñ bi génnee ci biti comme ni nga ko baaxoo defee ngir waxtaan ak murit yi bi mu ñëwee toog daal di laajte daal ne waaw ndax amu fi ku fi ñëw nekk fi ak gan goo xam ne àndaale na lu ñu mën a dundee ñu ne ko déedéet. mu ne waaw ndax amul ku nekk ci yoon bi di ñëw ngeen dégg ko muy ñëw te muy indaale ak dund nekk ak gan gu war a ñëw bi mu waxee loolu murit ne ko ba tey dégguñu ko de sëriñ bi daal di muuñ bi mu muuñee nag Mouhamadou Mokhtar Mbaye boobu daal di koy joxar bi maanaam daal di wax ak sëriñ bi ci anam bu yéeme. jëlee nañ ci sëriñ Amsatu Jaxate nekkoon kenn ci mag ñi mu nettali ne Mouhamadou Mokhtar Mbaye moom li taxawoon mu ñeme sëriñ bi ba joxar bi ko di wax ak moom ci anam boobu mooy moom dafa bokkoon ci njëkk a jébalu sëriñ bi. wax nañu sax moo njëkk a jébalu sëriñ Adama Gueye waaye nag moom njëbalam daf koo nëbboon fësalu ko woon dafa yemoon ci digganteem ak sëriñ bi. ndax moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye bokkoon na ak sëriñ bi daara ju mu doon jàngee bi sëriñ bi di jàngee ci waajuram Maam Mor Anta Sali moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye nekkoon na fa nee nañ booba la jébbalu woon ci sëriñ bi kon loolu nekkoon lu yàgg. yow murid bi dëkk Touba war ngaa xam Mouhamadou Mokhtar Mbaye mooy kan su fekkee da ngaa nekk Darou Khoudoss mooy waajuru Baye Gallo Mbaye mi nekkoon Darou Khoudoss su dee Darou Salaam moom mooy waajuru Baye Babacar Mbaye mi dëkkoon Darou Salaam. ñu daan ko wax taalibe borom gaawaan moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye moomu mooy seen waajur moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye moomu daal di joxar bi sëñ bi daal di ne ko yow day jaaxal nga ma ba muy ñetti yoon sëriñ bi daal di koy xool ne ko waaw ana nan laa la jaaxalee Mouhamadou Mokhtar mu ne ko damaa xam ne boo demee Daaru Marnaan fekk fa Ibra Faati këram nga moo dàq tabaski te xewalee yaa ko jox nga dem gaawaan fekk fa Cheikh Anta këram nga moo dàq tabaski noos gu rëy fa am te yow yaa ko jox nga dem nag ca sa jàmba sa donga ba Ibrahima Fall këram nga moo dàq tabaski te yaa ko jox ana nan nga mën a sàkkee ñoom ñëpp defal leen xéewal yooyu ba noppi nag nekk fii di toskare te nga mën koo faj te fajoo ko loolu nga ma jaaxalee. ci noonu nag la sëriñ bi daal di tontu
taalibeem boobu nga xam ne taalibe bu dëggal la muy Mouhamadou Mokhtar Mbaye bi mu ko tontoo daal di ne ko yow Mouhamadou Mokhtar ñooñu dey la ñu yor man maa leen ko jox ndax wóor na ne man maa ko liggéey ci sunu boroom ba am lu tolloog teraangay àddina ak teraangay àllaaxira moom la ñu yor te it li ñu yor sëñ bi daal di koy misaal ne ko loolu ñu yor dey ku ma ci gestu dama lay dolli te itam ñoom xam nañ bu baax ne la ñu yor maa leen ko jox mu ne ko te it gisaguñu dara ndax lépp dina ñëw mu misaal ko ci géej goo xam ne dafa am ndox mu bari ba noppi ay jëmm jugee fa ñëw jël ay ndab tànk ci géej gi gis nga ndab yooyu la ñu tànk ci géej ga yàqul dara ci ndoxum géej gi bari gi mu bari mu misaal ko ci li mu yor ak la nga xam ne moom la mbokki taalibe yooyu ak mbokkam yooyu ñu yor ci barkeem sëriñ bi misaal ko ci loolu sëriñ bi daal di fay wax ak sëñ Mouhamadou Mokhtar Mbaye wax yu yéeme ci ab liggéeyam foofu mu xamal ko ne ko sama liggéey mat na ca ba ma jugee ca géej ga waaye na leen wóor ne lii may liggéey fii liggéey bii ak coono bi ak toskare bii may daj fii nga gis nii ne la wóor ne bokk na ci li leen di dimbale ëllëg yawmal xiyaam maanaam lii waral seenu texe yéen murit yi yéen taalibe yi ndax sëriñ bi wax na fa wax ju yéeme ak jotaay bu yéeme sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu nettali na ne ginnaaw jotaay boobu sëriñ bi dafa woolu ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon ci ay taalibe ñëpp ñoo fa nekkoon ci ay taalibe yëpp sëriñ bi dajale leen ngir waxtaan ak ñoom ci mbir moo xam ne mbir mu yéeme la bi mboolem murit yi dajaloo sëriñ bi daal leen wax ne leen dama leen a bëgg a wax sama bopp na leen wóor ne man sama liggéey mat na ca géej ga waaye coono yi nga xam ne ñoo ngi koy daj yéen a tax ndax bis penc buñ ca àggee ba nit ak jinne ak malaaka yépp teew bu keroogee bépp yonantu bu yàlla yónni saw nit danañu ñëw poñe la ci tiis wa nga xam ne moo fa am ci tàngoor wa ak jant bi ak ñaq bi ak coono yi ci taxawaay bu yàgg boobu métti lool ñëpp jaaxle bu keroogee bépp yonantu saw nit daañu la poñe ne la ba ñuy nekk ci àdduna da nga ma daan digal may def nga may tere may bàyyi te la nga ma daan digal ma koy def ak la nga ma daan tere ma koy bàyyi yépp bisub tey bii moo taxoon su fekkee nag la nga daan woote dëgg la wax ci defal intervention sa diggante ak sa borom ngir mu musal ñu mën a mucc su fekkee nag li nga doon wax dara du ci dëgg yàlla yónniwu la na la wóor ne kon lépp lu ñu la defal dégg na ko fay noonu nag li yonent yëpp di jaaxle ci mbir yooyu yonent yi daal di wax seenu nit ne leen ñun nag la ñu doon woote dëgg la yàlla moo ñu yónni waaye bisub tey bii bis la boo xam ne man sama bopp daf may doy sëkk ndax wóor na la am na lenn lu dox sama diggante ak sama borom loo xam ne lu ma jëf la loo xam ne daal kersawu naa taxaw ci kanam sunu borom naan damay ñaanal kenn intervention balaa maa tal kenn dinaa tal sama bopp nga xam ne ku nekk ci ñoom sa bopp ngay tal noonu nag la yonent yi dajaloo ne nañ dem ci maam Ibrahima moom mi nga xam ne mooy sangub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moom la waxoon topp leen moom la ko waxoon ne leen topp leen seen yoonu maam Ibrahima noonu nag la yonent yëpp dajaloo ñëw ci maam Ibrahima ngir mu def intervention digganteem ak boroomam taxawaay bu yàgg boobu ba jaam ñi mën a libéré wu kuy dugg àjjana waaye kuy dugg safara. noonu Seydina Ibrahima alayhi salaam daal di leen wax ngeen dëgg man la yàlla waxoon topp leen seen yoonu maam Ibrahima man la yàlla waxoon loolu te yàlla ma ngi ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne man la defoon ab sëriñam te it mooy seen sang. noonu nag la Seydina Ibrahima ànd ak ki nga xam ne mooy Noohin ak Muusa ak Iisa ak yonent yëpp jiital ñett ñooñu moom Seydina Ibrahima ñu ànd dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu demee ñoo ngi ko fekk ca parasol bu ñuy wax liwaawul hamd parasol boobu nag sedd guy la def ànd ak bànneex lépp lu ñuy xalaat ci lu neex rek am na fa ndax parasol boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma fa nekk sax yëgul ne coono ak fitna nit ñaa ngi koy dund ndax neexaayu parasol boobu. bi ñu ñëwee ñu daal di fëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko pëkk daal di koy fëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jug ñu ne ko demal nga wax ak sa borom ngir mu dimbale ñu xettali ñu ndax kat gaa yi poñe nañ ñu te jaaxle nañ te yaa di sunu yonantu kon yow la ñu yaakaar nga dem ci sa borom nga wax ak moom mu yërëm ñu te yërëm gaay yi jéggal ñu te jéggal gaañ yi mën ñoo libéré ñu dellu ci suñu nekkuwaay yi. noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jug daal di leen wax ne leen man day foogoon naa ne benn coono ak benn fitna amu fi ndax yonent bi fa mu nekkoon muy la war am dafa neex lool. noonu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wëlbatikoo ngir jëm ci boroomam jan ak moom ngir ñaan ko njëkk ci ñi nga xam ne ñooy yonent yi ak xeet yépp
sëriñ bi nee na bu keroogee bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne allahumma irham ummati daal di ñaan sunu borom ne ko allahumma irham ummati yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga yërëm sama xeet ca la ñuy yërëmaale noohin ibrahim Moussa ak Isa ak seenu xeet te loolu sëriñ bi moo ngi ko bind ci xasidaam bu ñuy wax mimiya sëriñ bi ma ngi fa bind ci aw bayit ne yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima sëriñ bi ne bis bi nga xamee ne noohin ak Isa ibnu Mariama ak Moussa ak Isa ak yonentu yi leen jiitu woon ñoom ñëpp dañuy wax seenu xeet ne leen ñun sunu bopp dañu tal nee na bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp mooy am set ci boroomam goo xam ne dina mën a jóg taxaw ne ko boroomam yërëmal sama xeet irham ummati yi sëriñ bi nag daal di wax ne su keroogee sunu borom tabaaraka wa taala dana yërëm yonent yooyu ci baatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ci yërëm yonent yooyu ak seenu xeet ña nga xam ne war nañoo texe waaye su boobaa itam àdduna bi yëpp maanaam xeet wi yëpp dañuy taxaw mbindeef yëpp dañuy taxaw ci ñaari xaaj bu ñu attee ba noppi ñi nga xam ne safara yeey na leen ñooy taxawee nële ñi nga xam ne nag ñoom safara yeeyu leen maanaam ñu war a dugg àjjana taxawee nële te ña safara yeey nga xam ne ñu war a dugg safara lañ te ñooñu la ñuy rëmm su boobaa nag rëmm mi daal di tàmbali Ababacar Saddiq radiyallahu anhu tàmbalee rëmm moom itam ci moom la ñuy tàmbalee ci xeetu yonent bi bu daal di rëmm ba jeexal tàkk su noppee Seydina Ousmane topp ca daal di rëmm ba jeex tàkk su noppee Seydina Ousmane moomu buy rëmm dana rëmm ba rëmm waale xeet wi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dana leen rëmm te waroon nañoo dugg safara te loolu it muy lu wér lu ñu bind su noppee ki nga xam ne mooy Seydina Omar dana rëmm moom itam ba jeexal tàkk su noppee itam Seydina Aliyu karamallahu wajhahu moom it daal di rëmm ba jeexal tàkk su noppee waa ahlu badar ñoom it danañu ràmm ba jeexal tàkk su noppee malaaka yi nga xam ne ñoo teewe woon ahli badar daal di ràmm ñoom it ba jeexal tàkk te Seydina Jibril jiite leen bu ñu noppee taabihiina yi ak siddiqoona yi ak soodaaw yi nga xam ne ñu texe lañ te itam yàlla may ne leen ñu war a ràmm ña ca war a ràmm ñëpp danañu ràmm suñu noppee nag ñu tàmbalee ràmmwaat tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñooy borom jamono yi ak wàllu yi nga xam ne war nañoo ràmm su boobaa nag ku ca war a ràmm ci ñoom dañ la woo ba nga jug taxaw ñu ne la joxoon nañ la dooley sàngam nga doon liggéey nangam ak nangam ànd ak saw nit ñi nga xam ne toppoon nañu la su boobaa su dee la nga yoroon yàqoo ko da nga jug taxaw commencé di ràmm sooy ràmm nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañoo taxaw ci sawet moom mi nga xam ne moo nekkoon saw sang ci moom nga daan liggéeyee di la tagg di la joxar bi di la tagg ba tagg yonent boobu sax moo lay dàqal ràmm gi ngay ràmm maanaam nga duggoon nga bañoon a dugg safara maanaam taggu yonent boobu nga bañoon koo dégg dugg safara sax moo la koy gënal ndax neex gi muy neex sa biir xol su boobaa borom jamono yi ak wàllu yi danañu rëmm ca ña ca war a rëmm danañu rëmm ba jeexal tàkk waaye ca ñoom nag képp koo xam ne woo nañ saw tur nga taxaw te nga xam ne waroon ngaa rëmm amoon nga garaat bi te fekk sa liggéey yàq nga ko su boobaa itam buñ ne la yow ña la topp woon ñëpp te nga waroon leen rëmm mënatoo leen rëmm ndax liggéey ba nga doon def yàq nga ko su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana taxaw di la tànc maanaam di la ŋàññ di la xarab ba xarab googu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xarab sax maanaam nga dugg safara te bañ koo dégg moo la koy gënal noonu la jotaay bi demee foofu waaye su boobaa nag bu wali yi ak borom jamono yi ñëwee ba turu Serigne Touba agsi Serigne Touba Xaadim Rasul nee na bu keroogee bu sama tur agsee soo xamee ne woo nañ ma ba ma jug taxaw nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo naan ñokkee jug taxaw daal ni jëmm ji nag balaa mooy ràmm lu toll ni rëmmkat yi fi jotoon a jaar tàmbalee ko ci Ababacar ba ci ñi mujj lu toll noonu am na ko ci ay rëmmkat wala lu ko ëpp maanaam lu toll ni ñu rëmmkat yi fi jaaroon moom am na ko ci ay rëmmkat moom balaa moo rëmm na ay rëmmkatam ñëw maanaam ñi nga xam ne ay taalibeem lañ yoo xam ne ñoom dañoo war a ràmm nañu ñëw su boobaa sama nit maanaam nit yi sëriñ bi danañu tàmbali di ràmm ba jaaxal ñëpp ñu taxawoon di ay yonantu ak i soodaaw ak saalixiina yi malaaka yi ñëpp jaaxle ba ku dul yàlla ak yonantu bi ñoom képp ñoo dul jaaxle ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi daan liggéeyal ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo xam sëriñ bi ñoom rek ñoo dul jaaxle mooy yàlla ak yonantu bi waaye ku dul ñoom da nga jaaxle ci nitu sëriñ Tuubaa yi nañuy ràmmoo waaye su boobaa itam yonantu yi fi jiiti woon ak soodaaw yi ak saaba yu baax yi ñu ci bëri danañu laaj
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kii mooy kan, jëmm ji moom ana moom mooy kan. su boobaa nag Serigne Touba nee na moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taxaw nag mel ni ab géwal ci wetam, mel ni ab géwalam di ko tagg naan kii soo ko xamul moom mooy xaadim rasulu, kii moo demoon Gabon dem Mayomba, kii moo bawoon lépp des ak man képp di ma liggéeyal, kii moo sacrifié woon njabootam ak dundam ak léppam ngir liggéeyal ma, kii moo am cofeel ak mbëggeel ci man goo xam ne kenn amu ko, kii moo jël xalimaam bind ko bind ba jeexal daa yëpp ak xët yëpp ngir tagg ma, kii moo ma teg fu ma kenn tegul, kii moo ma yegg fu ma kenn yeggul. su boobaa Serigne Touba Xaadim Rasul dana siggi lool moom aw nitam ci garaat bu rëy ci kanam sunu borom tabaaraka wa taala. waaye sëriñ bi itam daal di digal taalibe yi su boobaa na fekk taalibe bu nekk jubal tegu ci yoonu siraatal mustaqiim, lépp loo xam ne lu ma digle la mu nekk ca, waaye lépp lu may tere mu bàyyi ko. ndax su defut loolu it duma am ci lu may joggi ngir man koo ràmm. te su boobaa itam yow murit bi war ngaa góorgóorlu ci sëriñ bi ci ay ndigalam ak ay tereem ba bokk ci sax ña nga xam ne ñooy ràmm, nga xam ne yow sa jëmi bopp doo nekk ku ñuy ràmm, waaye yow da ngay bokk ci ñay ràmm. loolu nag liggéey ak góorgóorlu moo ko may ab murit. kon baatu murit yomb na, waaye nekkul ne da ngay taxaw rek naan man murit laa, waaye la sëñ bi digle nekkoo ca, la mu tere itam bàyyiwoo ko. ci noonu nag murit yëpp daal di dolleeku ànd ak yéemu, ñii mu def leen ay jëll, ñii jug di yuuxu, ku ci nekk ak na la wax jooju dikkee. waaye ci jotaay bu kemtaane boobu bi mu jeexee noonu la sëñ bi wéyalee am nekkinam foofu ca Sarsara ca daara jooja. ca Sarsara googu itam fa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee wird Maaxuus. te histoire bi nii la demee. jamono yi nga xamee ne sëriñ bi dafa nekk Daaru Marnaan lu jiitu muy dem gànnaar, balaa muy dem gànnaar jamono yi nga xamee ne dafa nekkoon Daaru Marnaan te fekk jóge na ci géej gi ba noppi, liggéey boobu matoon na. jamono yooyu dafa am benn marax, maanaam benn timis boo xam ne sëñ bi dafa woolu taalibe yi ba yu ñëw ñenn ci ñoom mu liggéey loo leen, gas loo leen lu tollook juróom-ñaar ci ay xasab, maanaam ci ay mètre, ñu gasal ko ci soowu këram ci ginnaaw kër gi ab kàmb gu yaatu gudd. biñ ko gasee sëriñ bi ci boppam daal di jël gaal yi nga xam ne moo defoon xasida yi mu bindee woon ci géej gi, mu nekk juróom-ñaari gaal, sëriñ bi daal di koy suul foofu. bi mu ko suulee ci marax gi, bi ñu xëyee ci ëllëg sa ci yor bi kër gi daal di tàkk bu yéeme ba def dóom, daal di tàkk ba def dóom. ci noonu nag la rakkam ji nga xam ne mooy maam Thierno borom daaru radiyallahu anhu daal di koy joxoñ këram gi, maanaam daal di koy jox kër gi nga xam ne moom la amoon foofu ca Daaru Marnaan. sëñ bi daal di fay tuxu. maam Thierno daal di koy ñeewante lool, daal di ne ko man de liggéey bi rek ci laa am tiitaange. sëñ bi ne ko jarul ngay tiit ci liggéey bi sunu borom làq na ko foo xam ne yàq du fa àgg. ginnaaw jotaay boobu nag bi sëriñ bi nekkee Sarsara, ginnaaw nettali boobu nga xam ne ma nga xewoon Daaru Marnaan ab nettali ab leeral la ci rek. waaye bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na fi nga xam ne moom mooy Murtani ca Sarsara, nekk na fa comme ni ñu ko nettalee ci sunu fi ñu toll. ci atum ñaareel bi ci sëñ bi woowee ci taalibe yi lu tollook fanweeri taalibe ak ñett. wax nañ ne taalibe yi am na kenn ku ñu wax sëriñ Omar Gueye ku ca bokkoon ak ñeneen tur yoo xam ne buñ ko limee mën naa am njumte. waaye fanweeri taalibe ak ñett yooyu la sëñ bi yebal ngir ñu dellu Touba ca Daaru Marnaan. bu ñu demee fa sëñ bi suuloon gaal ga ñu dem sulli ko andil ko foofu ca Sarsara, ginnaaw boo xam ne am na ci ndigal. noonu nag sëñ bi daal di leen jox lu tollook ñetti mbàjj yu mag, mooy leen gaal yooyu na ngeen fexe na ngeen koy yennoo ba na ngeen koy àndee bu mu laal suuf. su demee ba nga xamee ne mënta ñàkk laal suuf ngir ngeen noppalu, da ngeen lal ñetti mbàjj yi teg ci gaal yi. noonu la murit yooyu daal di jubalee seenu yoon ngir dem Sénégal, dem fa nga xam ne moom mooy Touba ngir dem sulli gaal yooyu andil ko sëriñ bi. ci noonu nag la murit yooyu ñëw fa nga xam ne mooy Touba Daaru Marnaan. bi nga xam ne dox nañ lu sori jugee fa nga xam ne mooy gànnaar ñëw ba foofu, bi ñu agsee murit yooyu ci ndigalu sëñ bi ñu daal di sulli gaal yi. noonu ñu daal di ko yennu di ko aylantoo, maanaam di ko awante, bu ki yenno ba sonn jox ki ci des. noonu la ñu dox ba àgg fa nga xam ne mooy Ndar, ñu jéggi gaal jaar fa ñu war a jaar ba agsi fa nga xam ne mooy Murtani ca Sarsara. bi nga xamee ne ñoom andi nañ gaal yooyu ni leen ko sëñ bi waxee ñu defee ko noonu, sëriñ bi daal di digal murit ñu defal ko am mbaar ci ginnaaw këram. mu digal ku ñuy wax sëriñ Amsatu Jaxate bokkoon ci mag ñi radiyallahu anhu, mu daal di koy digal ngir mu dem ca mbaar moom mu toog fa di ko liggéeyal. liggéey bi nag mooy téere yi nga xam ne moom moo nekkoon ci gaal yi sëñ bi daf koy sotti, daf koy bindulu. li nga xam ne moom la bindoon
ci téere yi nga xam ne moom la bindoon ca géej ga bu mu ci génnee da koy jox sëñ Amsatu ngir mu sottil ko ci këyit. sëñ Amsatu nekk ca liggéey boobu ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi ma nga ca. sëriñ bi saa boo xamee ne julli nañ fajar sëñ Amsatu dem toog ca mbaar ma commencé di sotti li nga xam ne ab jukki la te sëriñ bi jox ko mu war koo sotti. boo xamee ne tusubaar jot na sëriñ bi bu génnee ci néegam balaa dem ci jàkka ja day jaar ci mbaar mi su fa jaaree sëñ Amsatu jox ko jukki bi nga xam ne moom la bind mooy bu bees bi. sëñ bi jël li nga xam ne nag mooy bindu boppam bi nga xam ne moom lañu sotti daal di koy copier daal di jël bindum boppam bi nga xam ne moo ko bindoon daal di jël ab leket def ko ci xooj ko ci ndox ba noppi daal di koy naan. noonu la ko sëñ bi doon doxalee sëñ Amsatu nee na sëñ bi bu ko daan naan sax daaw ko ci jox waaye léeg-léeg itam mu may ko ci as tuut mu barkeelu ci. noonu nag la sëñ bi nekkee woon ci liggéey boobu. ci noonu nag benn bis sëriñ bi daal di fekk sëñ Amsatu ca mbaal ma ne ko tey nag ni ma ñëwee dafa wutee ak ni ma daan ñëwee ndax tey dama dikk ngir ngeen ñaanal ma ci dig boo xam ne sunu borom daf ma koo dig muy lu rëy loo xam ne lu am solo la loo xam ne sunu borom daf ma koo dig ma bëgg ngeen ñaanal ma ci. sëñ Amsatu daal di ne ko man de su ma lay ñaanal sax damaa xamul lan laa la war a ñaanal waaye lépp loo xam ne wax nga ma ko dey danaa ko bu dee ci baatin danaa la ko ñaanal. noonu la mag ñi ñaanalee sëriñ bi ci bëgg-bëggam boobu bëgg-bëgg bi nag sëriñ bi waxu leen mooy lan waaye dafa xëy benn bis sëriñ bi di génn ci këram tolloog benn garab goo xam ne ñenn ñi nee nañ garab bu sump la ñenn ñi ne déem ak nu ñu ko mën a woowee rek waaye garab gu am ay dégg la. foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy feeñu bu leer boo xam ne dikkeewu ko ci gént dikkeewu ko ci xaal dikkeewu ko ci leer waaye dikkeewu ko ci ay nelaw daf koo dikkee dikkin wu leer jàkkaarloog moom jaaxlan ci jëmm mu koy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy sax loolu nga xam ne moom mooy wirdu Maaxuus di ko waxal araf par araf sëriñ bi di ko jàpp ba ni nga ko mokkalee noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee wirdu Maaxuus ci nu leer loolu nag def sëriñ bi ab aal bi sëriñ bi noppee ci aal boobu daal di ñëw ci kër gi ci gaawantu bi mu ñëwee daal di woo benn naar boo xam ne moo ngi tuddoon Muhammadul Moustapha ibnu Usmaan al Arabi noonu la naar boobu tuddoon nekkoon ab sërif sëriñ bi daal di ne ko yow de sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ma léegi jox na ma mbir moo xam ne itam dafa ma koo déey waaye yow laa koy njëkk a wax sëriñ bi daal di koy wax wirdu Maaxuus boobu ci noonu itam la ko sëriñ bi bindee ñenn ñi nee nañ naar bi moo ko bind ñenn ñi sëriñ bi moo ko bind waaye bi nga xamee ne bind nañ wirdu woowu sëriñ bi daal di ñëw fekk sëriñ Amsatu ci mbaar mi daal di koy wan noonu la sëriñ bi jotee wirdu Maaxuus foofu ca Sarsara noonu itam la xew-xew wirdu Maaxuus boobu demee woon. ginnaaw xew-xew boobu amaat na beneen xew-xew boo xam ne xew na foofu ca Sarsara comme nañ leen ko nettali woon nag ci épisode yu njëkk ya defe naa épisode 2 wala 3 la war a doon ñu ngi leen ci nettali sëriñ bi ci ndawam xam-xam ni mu ko ñoree woon bi nga xamee ne topp na aw yoon jëm ci yoonu boroomam téere yi nga xam ne daf daan boole nit ki ak boroomam téere yi nga xam ne daf daan yéegal nit ki ci boroomam téere yooyu yëpp sëriñ bi daf ko mokkaloon ci bi nga xamee ne doon na dox aw yoonam di jëm ci boroomam téere yooyu yëpp sëriñ bi daf ko mokkaloon amoon ci téere yooyu bu tuddoon almuwaahibu laduniya min Qassalaani téere boobu nag sëriñ bi bokkoon na ci téere yi mokkaloon waaye bi nga xamee ne sëriñ bi toog na ba mu yàgg mu koy tarilu maanaam di ko tari ci xelam di xool ba xam na mu ko mokkale woon soppeeku na wala déet waaye bi ko sëriñ bi taree gis na ni mu ko mokkale woon dara soppeeku wu ci maanaam juumu ci benn araf waaye sëriñ bi am xemmeemteef ci téere boobu ngir xool ko ngir yër ko waaye bi mu ko xoolee ci ay téereem xool ko wër ko ci bagaasam ci ay téereem gisu ko maanaam téere boobu daal di koy réer ci ay téereem noonu nag sëriñ bi daal di woolu ci mag ñi ku tuddoon sëriñ Ibrahima Dior Amar moom sëriñ Ibrahima Dior Amar moom bi ko sëñ bi wooloo daal di ne ko man de dafa am téere boo xam ne dafa doon wax dafay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tolluwaayam ci zaahir ak baatin ak màggaayam téere boobu nag dama ci am xemmeemteef lool donte mokkal naa ko waaye dama ko bëgg gis maanaam dama ko wër ci samay téere ba sonn gisuma ko bëgg nag nga wuutal ma ko digal ko nag ne ko na nga wër ci Mauritanie gépp fépp foo xam ne jàpp nga ne boo fa demee di ko gis nga wut ko soo demee ba gisoo ko Mauritanie nag nga jàll Ndar boo jàllee ba Ndar nag wër ko ba sonn gisoo ko su boobaa digal naa la nga wàññeekuwaat nga ñibbisiwaat. noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu jëlee aw yoonam daal di gaawantu def li ko sëriñ bi wax dem gànnaar di wër na ba jeexal fi ñu jaayee téere yépp gisul téere boobu wër na itam ci borom xam-xam yu bari gisul téere boobu noonu nag mu daal di wëy dem fa nga xam ne mooy Ndar bi mu demee Ndar coono yu mu dajoon gànnaar daj na yu ko raw biir Ndar ngir wër ko
bi mu ko wëree ba sonn gisu ko mu daal di jëfee ndigal li ko sëriñ bi wax daal di wàññeeku bi muy wàññeeku nag ba tolloog dëkk bu ñuy wax Jarraar daal di jaar ci kër benn wëllëre baayam maanaam benn doomu wëllëre baayam bu ñuy wax Ahmad Buddin bun Mohamed Hafiz bu ñuy wax Ahmad Buddin di doomu Mohamed Hafiz foofu la sëriñ Ibrahima Dior Amar jaar. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.